asalaamaaleykum mbokk yi teel a alxames ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci ramadan muy weeru koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ci weeru avril ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñaar fukki fan ak juróom-ñeent bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci alxames ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo ñaanu bis bi yow yàlla ab jéggalekat nga te sopp ak jéggale yàlla na nga ma jéggal allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni xadiisu bis bi jëleef na ci sunu yaay Aysa yàlla na yàlla gërëm ko mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na na ngeen nattale laylatul qadri ci fan yu tool yi ci fukki fan yi mujj ci weeru koor xadiis bi Buxaari nettali na ko an Aysata radiyallahu anha anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal taxarru laylatal qadri fil watri min asril awaaxiri min ramadan rawaahu Buxaari. waxtu julli yi suba waxtu daan tàbbi 5h35 juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom tisbaar 13h33 benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñett takkusaan 16h33 ñeenti waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñett timis 19h24 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñeent gee 20h25 juróom-ñetti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h50 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili di soo 19h20 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili waxtu jàpp wi muy waxtu wi ñu bàyyi xëdd 5h27 juróomi waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar waxtu dog wi 19h24 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñeent yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin